loolu ñu ngi koy bàyyi mu nuyoo Idy ñu ngi lay nuyu. waaw Bakar maa ngi lay fay bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu Grand Mar bu baax a baax di leen ziar di jox seen wàccuwaay bu wér di leen wax bonne continuation ndax liggéey bi métti na trop sa jàmbaar dëgg moo koy def kon yàlla na yàlla defal jàmm bu baax a baax di nuyu presse bi yëpp nag bàyyiwuma kenn. di nuyu presse bi balaa ñoo ñëw si waxtaan bi ñu gis Reug Reug jël fi champion du monde gis tertu bi en tant que mbër. waaw Reug Reug champion du monde am suñu ferte la ñun ñëpp ndax bi muy dafa dem compétir ji yóbbu raaya Sénégal donte bi muy dem boppam la demaloon waaye dem na ba couleur Sénégal la demal moom Reug Reug mu ñëw nag gars yi teertu nañ ko nañ bàyyi xel ne Reug Reug mbër la sa lim def si li simple ba tey wane gu ko arène lim def si li simple wane gu ko arène de waaw nañ bàyyi xel loolu baax a baax. mooy ligue simple wane gu ko arène si bëre bi wala façon lamb ji parce que arène bëre dóor la. waaw xeetu bëre bi nekk si Reug Reug wane gu ko ba tey si li avec frappe bi muy bëree raw gadu poids léger ba ni muy yéegee poids lourd xeetu bëre boobu noonu ba tey wane gu ko. tey lan nga ñu mën a ñëw tey ci xeetu bëreewu Reug Reug. xam nga diggante Jirnda Falia Baasul Baasar ba Mbundee ba Ñoojoor Reug Reug côté wala ëpp lim compétir boobu Seex mi koy sotti galaaj boobu Seex mbër la woon waaw kon xam nga loolu yàgg na ñoom ñaar bokk nañ géew kon bu demee ba jël di sotti Reug Reug galaaj kon am na lu Reug Reug gis ci moom ba tax mu indi ko waaw muy Seex muy suma gaan di suma lépp Seex a dàq bëre Reug Reug pour moo leeral la Seex a dàq bëre Reug Reug moom mi koy sotti galaaj noonu. moom mi sotti Reug galaaj moo dàq bëre Reug Reug maanaam Idy doo si dëkk sa mënoo bëre. kon tey nga yaakaar tey avenir Reug Reug tey si lamb tey lan la war a doon. pour man dafa war a suivre lutte avec frappe complètement wala il a comme champion du monde la mu jéem a bàyyi lutte avec frappe suivre MMA ndax guddi ñu toll nii nag MMA moo ëpp xaalis lamb. dëgg la ndax dégg naa ko mu ne su ma bëree ngano ba pare damay bàyyi parce que ku ñu far ay milliards affaire yooyu. waaw ndax li nit di liggéey si 20 ans da kaa liggéey si 3 ans li nit di liggéey si 20 ans di yor ay millions moom da kaa liggéey 3 ans yor milliards. tey est-ce que tey d'accord nga ci Reug Reug bëre nganu 3 milliards 2 milliards après bàyyi bëre. non bu bàyyee bëre bu mu bàyyi lamb ndax ñoom ñi nekk si lamb yëpp mbër yi bëri yëpp nuñ mel rek lamba leen ko def man nangu naa sa carrière jeex nga bàyyi bëre waaye bul bàyyi lamb Yaxya Diop dafa bàyyi bëre waaye bàyyiwul lamb ba tey mi ngi tëgg ay lutte simple suñ papa Manga 2 bàyyi na bëre waaye ba tey mi ngi tëgg man nangu ma leen quoi lamb def na li nga am lépp ba pare nga bëgg a bàyyi lamb bàyyi bëre nangu ma loolu. dëgg la tey ñu tëj si wàllu Reug Reug gis nañ suba ndeysaan dimanche Siteu Modou Lo am na si ay combat yu neex nag balaa ñu ñëw si en tant que Mamadou Ndiaye Santa Gningue Mamadou Ndiaye Santa Gningue. di reena Grand Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Mamadou nuyu Santa Gningue maanaam combat Santa Gningue Mamadou Ndiaye combat l'expérience la Mamadou Ndiaye sorteem bu mujj fii moom ak Ndiaga Thiam la xale bu nekkoon si yoon mu daan ko si mëninam la ko daanee Mamadou ku mu jël sa tànk say mbokk léegi la nga ñibbi Santa Gningue bi mu fii mujj moo ko vie daas yàlla woon ñu gis tamit beneen Santa Gningue Santa loxo yi day dox Santa loxo yi day dox moo ko moom mbër muy xeex la moom Santa Gningue waaye day bëre ki nga xam ne saa bu sa loxo jógee mu say tànk Mamadou jumbax lay bañ a gis at kiwis léegi tey foofu Mamadou Ndiaye tey day jëli tànk te Santa Gningue dañoo gis ne day taxaw di jam ay góos est-ce que dina arranger Mamadou. fu mu nekk Mamadou da koy fekk coppe tànk bi tey daal la koy wax fi nga dégg fu mu nekk Mamadou da koy fekk ne coppe tànk bi da koy yenn wala mu dëj ko waaye bu xulee moom tamit tuuti Santa da koy dóor mu daanu. mais Santa moom tey képp kuy conseillé Santa di nga ko conseillé ne ko fexeel ba Mamadou Ndiaye bu mu egg say tànk léegi tey bu ko Santa xañee loolu kay Mamadou Ndiaye tey lan la war a def. xam nga ne Mamadou mënu song kese. loolu réer na ma. Mamadou mënu song kese soo wàññee ko tuuti si ginnaaw nga dem Demba Diop digganteem ak Laye Pythagore bi ko Laye Pythagore rëppee bu dee Laye Pythagore wër ko ndomba dafa këf triceps bi dafa gàll ko deuxième pied waaw. am njol la. Mamadou 2 pieds lay bëree te day song sa boo ko songee day bëree waaye Santa day xeex.
te tëlewul bëre Santa day xeex waaye tëlewul bëre. léegi Santa bu dawee xeex bi tey indil Mamadou Ndiaye bu dawee bëre bi indil Mamadou Ndiaye xeex bu sax Mamadou Ndiaye. man tey su ma yóbbu woon Santa dama koy xeexloo Mamadou Ndiaye kenn du indi mbër ko dëgg bëre la ak moom soo indee mbër da nga koy xeexloo waaye man su ma indi woon Mamadou Ndiaye dama koy bëreloo. tey lan nga yaakaar lan mooy avantage su tamit Santa. xeex Santa bu bëggee am si Mamadou Ndiaye dara day xeex waaye Mamadou bu mu bàyyi mëninam ñëpp bëre lañ ko xamee saa bu la cokkaasee si kaw nga siggi xel ma ngi ci suuf sa dafa war a dabu si waat ndax Marley mi bëre spécial bëre na ak Mamadou Ndiaye. Marley bëre na ak Mamadou Ndiaye. waaw sa Anaconda rakk la si. tey est-ce que mën nga ñëwal tuuti rek si arsifu Santa arsifu Mamadou Ndiaye. waaw sa ñaari dernier combat. xam nga Santa bi muy bëree Cheikh Niang Thiès bi muy bëree Ousmane Gandigal ba bi muy bëree fii Dacia waaye Mamadou Ndiaye dafa toog tolloog 6 ans su ma juumul xam nga 5 ans bëriwul. 6 ans waaw ndax bëri na ak Sokosim bëri na ak Mamadou kii Marley bëri ak Bébé Saloum bëri ak Modou Anta bëri ak Moussa Ndoye moom Mamadou Ndiaye mu bëri ak ndaanaan yooyu waaye ku ne sa dernier combat dafa am loo wane ku si ëpp vigilant ëpp entraînement yaay daal. mu ngi noonu ku si ëpp vigilant ëpp entraînement yaay daal ñu ngi si combat spécial bi Anaconda Marley pour yow pour man Marley ci dynamique bi mu nekk jóge si défaite Anaconda jóge si défaite est-ce que ñoo noonu la ba pare mu jël ko avant ñu ñëw si ñoom ñaari bëri. lamb du ak maas dabante la sa tool ni baay taxul lu baay mën nga mën ko Anaconda dafa dugg géej waay ñaari yoon bi mu fay mujj rakam la daan muy réparé Marley dugg Parcelles am fa 5 victoires. 5 victoires waaw 5 victoires la mbëru Parcelles déggagul daanagul Marley. mais benn victoire Anaconda biir kër ñoom Marley ëppul doole 5 victoire Marley biir Géejawaay. jamono jooju ak jamono ji bokkut Marley mu décidé ñëw si géew mun naa daan ku ne waaye na mooy xale bu soxla Anaconda daf ne ko damaa jóge si 7 ñëw si 10 Marley ne ko 10 du rey aas sa aasu pikki la mooy bu ñuul bi Marley si ginnaaw tuuti dafa am Marley bu ñu doon gisatuñ ko Marley bëri na Farouz Khadim Sarr Modou Awa Naaru Sokaas Lay Pythagore Marley boobu gisuñu ko waaye Anaconda bi bëre woon ak Boy Dakar bëre ak Valari bëre ak Alliance Biram bëre ak Anaconda bi contre moog Boy Sey gisuñu ko waaye Marley bu mujj digganteem ak Mbaye Guy gi Marley boobu tam gisuñu ko. tey bu ñu ñëwee ñoom ñaar seen ndoxu bëre est-ce que ñoom ñaar seen bëre xaw waroowul. Marley moo ëpp ndox tu bëre. voilà jëmoon. Marley moo ëpp ndox tu bëre waaye Anaconda moo gën a soxla moo gën a xale. tey lan moo si avantage su Anaconda ak lan moo si avantage su Marley. Marley bu bëggee daan Anaconda day indi xeex bu xeexut ak Anaconda du ko daan waaye Anaconda bu bàyyee xeex bi ñëw na damay bëre ak Marley dina ko daan ba mu ñibbi waaye Marley tamit bu ñëwee kut ko dama lay duma bu ko Anaconda di sàcc du ko yëg ndax Anaconda mbërëntaan la te tëlewul xeex mbërëntaan la waaye tëlewul xeex. tey Anaconda bi nga daan gis mu ñëw yokku masse est-ce que tey est-ce que wóor na ak bëre bi ak Marley ku mel ni Marley xam ne day bëre Anaconda ñëw yokku masse. xam nga dafa am lu ko xale yi tàmmal Marley 2 maa ay si luur Marley dafa miin loolu mbapat ba léegi waaye Anaconda dafa nekk xale boo xam ne Boy Sey da kaa freiné mu war a dabi ji ay moromam Anaconda dafa war a dabi ji ñoom Ada Fass ñoom Liss Daago ñoom la war a dabi ji waaye Marley dafa war a dabi ji ay moromam dafa war a yéeg fekk yi ñoom Alioune Seye ñoom Moussa Ndoye. léegi tey yow boo doon andi Marley war nga indi Anaconda loo koy conseil ñu dugg si Modou Lo Siteu. Anaconda su ma ko doon koy xeexloo Marley Anaconda bu bëggee daan Marley day xeex waaye Marley bu bëggee daan Anaconda day bàyyi xeex bi da bëre ak moom loolu mooy avantage bi. loolu leer na neex na
Modou Lo Siteu suba avant tout enjeu lamb ji enjeu combat bi. xam nga lamb coow moo tax mu def coow si kanam lamb bu amul coow du neex lamb coow la Sa Touba dafa jaay lamb ji waaye pim bi dafa jaay lamb ji lamb coow koy def lamb ceddoo koy def amul benn jàkka joo dem ñu ne la lamb yàlla nee na si wala yonent bi nee na si wala église nga dugg si yàlla ne lamb ceddoo koy def ku gëm yàlla bàyyil. ku gëm yàlla bàyyil Siteu nekk njool Modou Lo nekk ndaama en tant que ku yàgg ci lamb. Siteu ba ndaamaa ko daan amul ndaama yom yëpp la leen daan Siteu 2009 la ñëw si lamb diggante ak Mbaye 20 ans ba combat bu mujj Mbaye 20 ans mooy premier combat am arène ba combat bu mujj Modou Lo 2006 la ñëw diggante ak Khadim Sarr ba combat bu mujj kon loolu sama dam daa mooy Siteu avantage mooy am distance di xeex ak Modou waaye bu mu nangu mukk Modou njëkk koo jàpp. bu mu nangu Modou njëkk koo jàpp mais man Siteu njool la pour man jàppe avantage la si moom. bu ko Modou njëkk a jàpp ay loxoom day saay. waaw xam naa nag dina jaaxal ñu bari. leeralal nit ñi loolu. boo ma njëkkee jàpp su ma la waree jàpp samay loxo damay cër day lemu ndax njool laa te su ma ko talee damay doon sa ngemb léegi nag bu ko Siteu njëkkee jàpp Modou ay cëram du jot. te Siteu li mu bëre moog la dëgër lu mu si yokk am conseil mun naa daan Modou. pour yow bu arbitre bi sifflé tey lan moo war a nekk avantage su Siteu lan la war a bëri. déglu Boy Niang yàkkamtee ko daan Ama Baldé yàkkamtee ko daan. loolu leer na indi sa Siteu xanaa ay mbokkam duñ seetaan Ama Baldé seetaan Boy Niang li ko daan ñu ñëw di ko si yebal tey mooy tax mu daan tey. Modou ku ko déglu 5 minutes doo ko daan. ku ko déglu 5 minutes doo ko daan ndax saay boo ko mayee mu liir la noppee nga xaa daan pour nga xam loolu ndax soo xoolee Modou Lo Paul Maurice xoolal fi ko Paul Maurice yegg xoolal fi ko Papa Sow yegg xoolal fi ko Balla Diouf yegg xoolal fi ko Issa Pouye yegg nga ñëw Siteu digganteem ak Malaw Seras digganteem ak Farasia digganteem ak naxa-naxa digganteem ak Boy Sey Siteu benn défaut la am da miinul wet xoolal tuuti sa ginnaaw Siteu wet yi mu jaar yëpp da see ñàkk moo ko Sa Thiès fu mu ñàkkee moo Gouye Gui fu mu ñàkkee njool du yàgg si wet njool du yàgg si wet déedéet. tey Siteu bu attaqué Modou Lo mën nañ fa xaar xeex wala. lamb ji xeex lay ubbee. xeex lay ubbee. waaw ndax munoo arbitre bi ngeen jàppante faaw kenn tooñ moroomam damay xalaat Modou njëkk kaa tooñ Siteu saa boo ko dóoree day fay bu ko timis la soo ko dàqee sa gerte bul sori lamb nag ñu bari boo leen laajoon nu mu tudd xamuñu ko boo leen laajoon nu lamb tudd xamuñu ko lamb daj la tudd daj. dañ la lamb mën ngaa ñëw daj mën nga ñëw doo daj lamb yëpp bu ñu dee 90% maanaam 50 yëpp Modou lañ jox favori moo tax ma ne lamb soo doon laaj ñu mu tudd xamuñu ko lamb daj la tudd Siteu mën naa ñëw daj Modou du daj Modou mën naa ñëw daj Siteu du daj moo tax ma ne lamb daj la tudd waaw. te ba moom dernier mot tey dernier mot lan la ñuy wax. waaw supporter yi laay wax nañ ñëw ci fair play muy ñaari camp yi waa Diamaguène waa Parcelles lii fo la ndam li génnul Sénégal bëre wuñu titre champion du monde titre bi ñu bëre roi des arènes la te fii lañ ko fekk jamonoy suñu maam Abdourahmane Ndiaye Falang maam Gorgui Ndiaye Papa Falaye Balde Papa Double Less temps d'ordre ba si Yaxya Diop Yékini Tyson ñëpp fi lañ ko fekk dañu xam ne ku ko jël tey suba sa morom da koy jël supporter nañu rafetal ñaareel bi nañ bàyyi alalu jàmbur ñuy jël si yoon bi surtout waaw loolu day gàllankoor mbër yu bari ay champion lañ waaye ak yooyu da leen di topp sa mbër mi yëgul tinul gars yi nañ dimbali loolu si mbëri si bu baax a baax di la bëggee baax a baax di bëggee maar dañ jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér jaajëf
aja mu ngi noonu idi la cay yàlla bi la tegle de kii